nek ci Amérique deuk Donald deuk Donald Trump waaw deuk Donald ngok voilà ñoko jox am raayé ndax walum kliftef leadership bi nga xamni kon président wone ne ko ci bir CEDEAO wallahi mon président nak mi ngi encourager dal privé bi fofu ci Amérique ngir ñu ñew investir kon fi ci Sénégal dégg lolu amna fa ndam hein amna fa ndam voilà très bien l'observateur ñew ak ñun ci lamine ñewal l'observateur ñew ak ñun ci mangok gis nga président Macky Sall am commando le taxawal ngir défendre professeur Abdoulaye Bathily malako wax ci élection ba ko ci union africaine waaw fi nek ni kay yoni na ay missionnaire bir afrique ngir ñu gungé ko jël na tamit ap roplan dal di koy def à la disposition du professeur diké na ko renfort hein diké na ko renfort diké na ko renfort voilà de nga lolu wa sama patron bi nak tay wax na tamit ci l'observateur mom dour ndaje mak mandela limuy xar ci trump jaar jaaram yu béré béré de nga lolu baba jaw kenn du mom voilà l'observateur ba tay génné tay ap mbot bo xamni jeune afrique mom la génné mudi ci Karim Wade digëntém ak wa kër Macky Sall Bingour gi ci libération bi nekété affaire bi amna lu ci néré ana ñi doon wax naan di la jané ana ngeen yëkëté leen seen loxo yeen ñi sétane ana ñi doon wax dil la wala du dil 700000 1 million 2 millions de personnes de hein dil la wala du dil dil la wala du dil dil la merci beaucoup légui journal bi nénañu à moins de manam ci fukki minute ci lañ défaral Karim Wade a passeport diplomatique taf taf néma 1 2 ñaar wutalé ak mom kon roppalan wa té nguru Macky Sall ci accord yi nga xamni signé nañ ko ngir libération Karim Wade liñu wax moy Karim Wade warta dem ci am dëkk bo xamni communauté sénégalaise ba dañ fa bari ah comme ay France ay États-Unis ay Gabon dëkk yo xamni wa Sénégal dañ fa bari ben ñaar ñettel ba moy Karim ba légui tégul tankam ci Paris ba légui ni ma la wax li dé gaay liñu wax lolou amul dé nan démon na Versailles ñang ñam patati patata mané la ñetti domam yu jigéen ni seen bop la la wax fim nekk ni ñanga seen baye ci Qatar kon Qatar dé goma dé ñanga ci Qatar mutané mot han mané ko mutané mot ah en tout cas dé jeune afrique moko bind dé wol fajiri né kon kay ndekete dilwa deug la kon lérna carte gi lérna l'histoire secrète de sa libération gis nga de sa libération gis nga li mom le jeune afrique titré tay ci la ñew waaw ci la ñew mom kari la thèse du deal se confirme kon dal fa mu nek lañ ko fa yob voilà exil forcé la dé du tourisme baba jaw du tourisme dé dañ ko fa yob dañu wañ ko mu nek bayu fa bopam dé baba jaw mi ngi melni ku nek ci kasso buñu tejeugul ba légui baba jaw ah baba jaw néna deal international mom yob nak bayu fa bopam dé rewmi quotidien ñew ak ñin monsieur la maire fu mu genn rewmi ciowal Barthélemy Diaz journal bi nañu immunité politique mo upp doole ci Sénégal gi immunité parlementaire lolou la gis mom ah oui ciowal Barthélemy Diaz bi deugal nako mom dal tank yaangi nek nguur do am problème ci kanamu tribunal yi di walum justice set wé ci nga do am problème ci walup kom kom économie dunu nuk askan wi social do ci amuk problème lepp gongo do lepp gongo yow sa ginaaw pandang oui waye nak do na mo dara waye nak bo waye ginnaw lolu immunité politique la bo politique waye nak bo andul ak ñom nak immunité parlementaire limi am doole yeb du la mëna ar du la mëna protéger exemple Barthélemy Diaz ngi ni lé sérénement lañ koy waw parce que ñom la andalo kérok bamu andé Khalifa Sall mi nga xamné neexotul ak Ousmane Tarot jeng ci la baxtu commencé am ay jafé ay problème Assane Samb journaliste bi bind mbir mi mais xam nga liko yëm deug moy mbir ma 2011 la xew té loi limu santane moy meurtre bu amé procureur wala substitut ba kagn toftal ca mom da wara dem ba ca liew crime ba yeri mbir ma deug lolou deug waye gis nga defuñ ca ben zess jema yobu baxti ci kanamu tribunal yi dara muy ndata talax digu na ndata konos wa tay nak andul ak ñom nak ñu mënul comprendre moy lutax ñu tok 2011 ba tay ji lolou laaj bi waaw lolou moy immunité politique fi ci réew mi mo upp doole immunité parlementaire ndaysan dayna war deug lolou deug dayna war suite quotidien ñew ak ñin ci Bruno Derneville neena gis nga élection député yi di ñew ni loxo dana dar gemeñ ndax yuxu dana jip fiñ ko fogé wul té lolay dëgg lolay dëgg neena benno bokk yaakaara ngi ni danaka tasna parti démocratique sénégalais mi danaka tasna parti socialiste xamatu fiñu tek sen tank ñak ko karangi gi ci réew mi du kenn ku dul Macky minnu mi ci liste électorale li wa watu Sénégal wax lañ wax ah Bruno wax na dé dé goma dé Bruno wax na dé site quotidien yamu ca dé
fumu dikkat maki dé budget 2017 bi lamuy dundé Frank Faté nako dom nday budget 2017 lamuy yor ci ay conseillers spéciaux Macky Sall fanwé rek ben la yoron légui mi ngi ci 33 conseillers chargé de mission digënté daw ak ren Macky danaka lim fi falati ay conseillers kulako wax do ko gëm dé digënté daw ak ren Macky fal na fi 43 chargé de mission rombu na Ablaye Wade di wi 22 le won daw instant bi ñi ngi 65 déggoma sax dina dugg sama demande déggoma dé ya ngi may dégg dégg na la cabinet Macky Sall la la wax li ñuy jëfëndiko ci essence carburant boko xeyma da nga nan lolu mënul né jurom ñaari témeri jooni 700 000 litres carburant boko xeyma ci xaliss genn walu milliard la 500 millions lolu non ci ane bi carburant pire té lolu Macky la cabinet président secrétariat général bu président de la république fofu neex ñetti téméri jooni 300 000 litres la ñom sa maxime déggoma dé 300 000 litres oui ay 200 millions nangam sangam copar ay dina dugg sama demande hein dina dugg sama demande déplacement wu Macky Sall dem ngeek dik gi fofu neex déggoma dé ñaata da danaka djegel ay 828 millions et quelques ci déplacement yi fini ci bir aéroplan yi ndaw yek ak limi déplacer auto bi I don't know déggoma dé bo ci bolé nak maintenance geek défar geek jagal ak mécanique geek jagal geek ba ci sax yi daw ci bir ndokh meek yoy yeb 3 milliards la 745 millions ci at mi la la wax ngoura neex loloy neex wa légui Macky nak ngoura neex fo secret yiñ ko jox né ko président bam ni nam ñu né ko ti gère koku 8 milliards la 800 et quelques millions yo xamna numu ko neex gère koku nak mom koku mom la mom ko li nga fi lim non yeb lim fi lim non yeb bokku na ak copper giñ ko jox ci souf ne ko président mu ne nam ñu ne ko tiger amba les fonds secrets li motax gaay di campagne ye ko le fena rejele ñu fat la campagne bitu ko le fena rejele ñu fat la hein li motax kay gaay di yotu benen mandat ye kum do lon nga yotu 5 baba ñew day tiaxan état rek pire donc pour le acha ñu dem libération yene kay ñew ak ñin ci café darom lu fa xew problème bu reuy danaka lu jëgé 10 personnes yu fay liggé wa dikté ngén lén loxo café darom men wa café darom mi restaurant bu mag bi VIP di agné japp nañ lén dé ay serveur ak ñu fay liggé nekété bëcëk bi lépp lo xamné jaay nañ ko genn wala gën koy téx téx men sa café darom formos xam nga café darom ah kay way lolo fa xew lolo fa xew lolo fa xew luñu jaay ci journée bi rek nek genn wala gi sa way amna système buñ tek di tek oui buñ jaay 100 000 kay 50 yi sen poste la jëm ken do ak fa do lolo nak moy teus bir nak enquête yene kay ñew ak ñin ci walum ganari mais ganari legi niñ mel ci rew mi ëpp na baadu 2005 rek ñi yon ci ay 6 millions de poulet legi 2015 guiné presque ay 30 millions 30 millions de poulets ginaar ñakul ci rew mi ñak fi ko le populaire nañu pindir ginaar am football bi de gay ndey senegal yi arbitre be len ko def e dem len jang wa mo gagné de eh allez arbitre be gagné sunu gay ndey voilà de nga lolo mo gagné sunu gay ndey hein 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 mané arbitre be gagné mo ñu gagné arbitre mo ñu gagné mais nak kay wax la ben affaire wax la même bañu encaisser ben but ba biñu encaisser deux buts réaction bi gay ndey def ba duggal mom lañu waron def ni encaisser penalty bi arbitre mom bu xasse ba décider yow jouer rek bu jexé rek ba do après dañ souralé arbitre dañ énervé ci ki mom sénégalais yépp dayer sax nekul gay ndey kess ñepp dañ seug ci penalty ba deuxième but bi ça moy lool ya de quoi ah c'est que arbitre bi nak ni mu doxalé moy lool neex mo taxé sanctionné nañ ko acha nga né test bi tek wa lu mu doon liñ doon baña laalat rek nañ ko laalat modi situation oblige prison président ak Marème Faye Sall seni ndaw ak ñu yone ak ñom ci pavillon spécial ak ñu don grève kagn dag loxo ba ak kagn dorbal ci bop te ñu ne nañ leen libérer kenn ci ñoma wax fa la yam non mënu ma ci yok dara bayil ba 8h non ñi ñëto na gañ déggoma dé dafa am kuñ fa doron bal ci bop wa ci mitinerem wa ak ko xamne loxo ah mu war ka ci kaw voilà d'accord néna ko na ko ci ok xam nga ñi ñi sétante bay mu mère ci ma nga ci kaw yo sik fm ci kaw Choco. Merci.